Mboga yow naka nga tudda? Majula Jallow. Tay ji so nekkon di am $1 million si man lan nga dee jënda? Waaw looy jënda? Eh di nga jënda lan yow? Yow cake ak lan nga dee jënda? Yow Rayda $1 million. Yow di nga jënda moto tamit? Waa si nga pare waa. Dama jënda omelette full. Non man daal Sénégal daal. gars yi daal Sénégal léegi man daal jombi na. Yàlla xam na ne maa la gën a jombi ma ne defal sa manin fombal sa kanam gi. Takkal sa verre yi te nga ñëw wax ak man. waaye Alioune moom. yow kan moo la waxu Aline doo tee ba ma laaj la yow sa verre yi sax ñaata lay jar. amul njëkk. moo verre yi nga xam ne am na Colobane. waaye yow doo laajte. waaye Diouf lii luñ ciy laajte moo ci amul. yow doo gëstu. waaw waxuma lool de Alioune Sall lan la def ba nga ñëw guddi gii di wax. bi deful dara. millions yi ñuy tudd bari na léegi. millions yi bëri na. saa bu fekkee naa jox 500 yàlla naa dee. su fekkee yaa ma gën. su fekkee naa jox 500 yàlla naa dee. yow fii mënoo fi wax. ba yàlla du ma jox 500 bii daal ma jox 500. waxoon na ma jox 500 yow. lijjantiwuma la. yow toogal foofu rek yow. baax na yow da ngay xaar yow. pour la ma jox 500. ça va grand. waaw pardon baal ma waay. waaw wool grand bi. wool grand bi grand kaay. naka mu. sant rek. maa ngi jégalu de. alhamdulilah. mais 1000 francs. waaw. suñ ko waree séddoo ku nekk ñaata lay am. ku nekk 500. fexe ba ma jox 500 yow. xaaral ma àtte leen léegi. léegi ana 1000 francs yi. 1000 francs yi sax foroguñ ko. mais buñ ko foroon quoi. buñ ko foroon quoi mais foroguñ ko. foroguñ ko. mais kii que ça va. man ñaari dof laay waxal. yow yaa ngi ñaari dof laay waxal. léegi xam nga ma jox la wéccet. nañ déglu grand. mais yow déglu moom moo gannaaw boo fi da nga jox kii 5000 moom mu jox la 5000. sama 5000. sama 5000. sama 5000. sama 5000. sama 5000. ndax man yow rek lay topp. loolu bu gars yi di mer. man booy def ay affaire damay bëgg. parce que yow cofeel bi da nga koy wane ci jiyaar yi ngay def. surtout xam nga li ma la bëgg a wax. j'aime bien ku la laal. wax ma ko. ma réglé problème. yéen a ngi koy dégg ku ma laal Bouba Ndour a ngi nii moo nekk sama lu la ginnaaw. neex defal lu la neex wax. ay ca noonu la fa demee. mais MC Kara maa ngi lay bëggee waay. bëggee naa la ñaar Yaaxarañ Lo aka from Farmaren music. music. MC Kara du ay foo ay caaxaan. borom Siko rek Bambilor borom Lansar ak Sange Modou Mamarem borom Lafatul Cara borom Nombal Ba. may naa la 5 millions am Modou yomb na waaye. Assane mon ami yaay Sénégal bi lañ soxla di dugal teg bal di football mais Iliman Ndiaye xam nga football gars yi faaw nga am géwël man pare naa pour nekk géwëlam man tey bés na ki tey Iliman Ndiaye waaw turam woo